waaw kumba am nday kumba amul nday day am ci justice bi lolou yagna depuis senghor depuis abdou diouf depuis ablay wad depuis sax touba bi ndax injustice mo waral magaluk touba gi ndax serigne touba touba bi ci justice lañ ko don wo yobuko le 5 septembre ci ndar até ko de nga dal di koy genné am réewam yobuko gabon téyé ko fa juroom ñaari at délosiko ci réew mi bimu ñëwé résidence Sirmayes la nek ta kenn mënsu la wax né la li la Seigne Touba togné Touba kon injustice dafa yag ci aduna injustice mom la yonent yalla Muhammad don xex injustice mom la Jésus-Christ xex injustice mom la yonent yalla Moussa don xex injustice Omar ak Abou Bakar xex nañ ci lu nek ci aduna surtout que Omar ibn Abdul Hassis ak ñu bari manam injustice lañ xex injustice motax ñu genné Cheikh Ahmed Tidiane ci réewum Algérie moko andi Maroc injustice taxna mom dal buñ ko don top danaka injustice mom mo yag ci aduna waye injustice dafa am histoire ak Sénégal tamit Senghor bo sété ci biir mbiram dana doxal lu lek lek lo xamné lu injustice la Abdou Diouf def na fi lo xamné injustice na lolu amna Ablaye Wade dana jafé lek lek lo xamné injustice la waye nak jamono ji ni ñi xolé di gis di lambu di daj injustice lolu mom ak amul won Sénégal té deug deug té lolu ci jamono Macky Sall mi la am lolu nak Macky Sall ci bopam lay ñaan président Macky Sall ma ngi ko koy ñaan mu bayyi wat ci xel xamne rew mi dañ ko ko jox rek du dafa gën nit ñi ñu jox ko ko bu doon ngeenel du ko yor bu fekkonté né rew mi ap rafetaye tax ñi denk rew mi bo metul man mo Macky Sall kon maak ma buñ ko xëccio ma koy gañé ndax yaakaana mako dakk xamna du ko nak way mako dakk nak mo han bu fekkonté né ap juddul amana ñi sant ci wala ñi sant mbacké ba ñi sant mbaay ba ñi sant boop ba ngi sant mbay dana ñew na ñun kat suñu fami nangam nangam ciow ba jël ko yakarna du ab judd motax ñu jox Macky Sall nguur gi du itam nono lo xamne mama ma yoron Senegal diko doxal bayam yor ko mu faat bayam nekkatu fi mu yor ko dede demewul nono bayam yakarna amul ben nombal tank lu mësa tak ci rew mi kon yakarna bu doon dañ koy joxe parce que dañ koy don mom duko don kon lan motax Macky Sall jité rew mi bu fekke am jang la itam université bam non jangé bu rawu fa won école bam amé bac du mom do nga amone bac fam amé befem du mom do nga ko fa am bis bam mi dug école bis bagn ko wamaté yobou ko Europe sagam né ki dañu bëgg mu jang bis boba bo xolone Sénégal mo ngi bari lañ bindando liste ba du ci 1 du ci 2 du ci 10 mo ngi bari la kon la tax sen Macky Sall tay ji mu mëna tok ñu tok ñun ñëpp mu nekk suñu kilifa di def ci suñu kaw di dindi lola république la réew mu dul won république Macky Sall du ko jité république nak du len ludul ay loi manam ay regal yuñ tek ne li moy republique kon mo Macky Sall ci bopam budul won ay regal du mësa jité dara kon mo mo wara gëna fonki regal ci aduna ndax regal yuñ fonk motax mom mu jiddu fi ñi nangu mu jangé fi bam jangé ba wara tollu ci concours bu mu wara def ay regal tax mu ñi nangu mu def ko bam démé ba wara bok ci gouvernement ay regal lañ tek bam ni amna bac amna li amna master kon warna mëna nek ministre regal yi may ko ko mu nek ko bam démé ba bëgg nek président ci régal la jaar ñeu déposer candidature ñu watel ko ñu wagn ko ci régal fal ko ci régal mu tok wara doxali régal kon mom ay régal mom moy alalam su ko xamé budé taxawali régal ma ngi taxawal bopam budé daneli régal mi ngi daneli bopam tay itam rek deug deug nak régal yi sam ba tek ko fi waron na sam régal yi ba bu ëllëgé fam jaar ba nek fi mu bañ ko tekk kenen bañ kenen bëgg fa jaar ta du fa mëna jaar lutax do fi jaar ñu ne ku ñi wax Macky Sall mo fi ñewon tejj buntu bi lolu nako daw bu baakha bax te moytu ko xamne regal motax man ñemewuma dem ba palé ma feug buntam mu genn maneko togal alma damay def nangam ak nangam regal motax gis nga aduna suñu jek jek won ñene supprimer nañ lepp luy regal ci kaw suuf may nañ aduna ben loi doxatul fi 2 jours ca mam adama ba tay lu doomu adama massa defar ci ñaari fan yoy day yaq rew yeppay tas frontière yeppay dag fi moy Sénégal fi moy Mali ay regal la rek ki moy policier yow duma policier ay regal la ki moy ministre yow duma ministre ay regal la regal motax Macky Sall bu bindé décret bobu yamul ak décret bo bind pourtant lim bind ci français man nga ko bind nim ko signé man nga ko signé mais regal motax bosam 10 sa boss oyof
kon Macky Sall na respecté régal té nak mi ngi koy jalgati té mom xamna lima wax ñepp xamnañ lima wax soso luma koko jalgati régal mën ta wessu li nga wax moy mbirum Bougazali sama mbokum talibé la xayna mbokum sénégalais la mbokum julit la mbokum walaf la koko amul problème waye nak yenente bi sallallahu alayhi wasallam newon ba waja ñewé def lu mu warta def mu koy bëgg atté ñu nan ko yërem ko mune Fatima sama dom su taxawon place waji duma xol dom ji dama koy atté kon nak mbokum julit la mbokum talibé la waye nak ah mbiri ni mu tedde wërtu wona tedde nono Bougazali nak deful dara de lim def wëru ko def deug la fofu mom def na waye nak manam bayyi gi ñuko bayyi Macky Sall ndax bu mané nek ci rew citoyen simple rek dafa am lo xamné bu ko défé waruñu ko pardonner waxuma la kuñu élire def la ngay député nga am loy tek ci bëtu nit ñi am bubu muñ la solal mo xamné du sa bubu da nga nek doomu adama ñu dem défar am bubu mo xamné ci loi lañ ko tegg jël doolé ci loi lañ ko tegg ba ag ci kenn mënu la japp sax kenn mënu la nangam auto dang koy am force parce que yow la député passeport diplomate dang koy am force parce que yow la député défar hôtel bu baax jox la né la li bureau la li neeg la li essence la boy dawal li khalis la bo xamné do soxla dara ci mbéd mi di yalla wa naka lepp parce que yow député nga kon koku do n'importe qui Macky Sall mo wër Bougazali bané ki doyna ma ci député Bougazali ñiko def député ñoko togn ñoñu togn ñun Sénégal parce que dafa am nit ño xamné bo leen déglo ñuy wax da ngay xamné ñi manam kenn waru leena boole ci lu askan wepp bok du ñepp wara jité askan Bougazali bañ vidéo bi rek biñ ko jappé vidéo bi ci bopam bo jangaté Bougazali manote bi ak kaddu yim doon wax yakuna ay waji nangam da ngay xamné ki du ko attan ki du ab député ki du autorité manam ñiko tan raxas ko ba boole ko ci biir député yi mu dugg ci ensemble bi ñoña togn seenu tanukaay mo baxul xam nga lima bëgg wax bax manam ci personnalité nit ki rek warna mëna tax nga ne ko sama xarit nak kat yag nañ jappalé nga ma ci parti bi waye nak ab député atanoko baal ma jox la li nga xol lu yeyok mom mais dañ ko jox lo xamné waru ko wona yor parce que personnalité mako atanu koy japp ñi ngi ko jappé yof ca brios doré ba lañ ko jappé lolu ngay gis ca brios doré yof la police yi fexé ba japp ko mais dans la sac manoté ko filmako film phobie yi ba confirmer ñepp ne len ki li la def muy lu kenn ñëmé wuta wedd ma wax la né la député kérok député Bougazali kérok bis bobu manam journée bobu bañ ko yobbo section de recherche ak liggéey bi gendarme yi def yépp dañ ko bayyi mu ñibi waat ñu bari défé nañ né bañ ko manoté nonu yobbu ko dedet dafa ñibi kërëm fanan fa xawma dafa fanan dem ñibi bañ ko jappé dafa yegg ci big brigade ba ñu ne ko demal ñibi lool lan la lulu insistis vidéo yoyu nak mo taxawon gaay na comme affaire bi ay vidéo amna ci ta amna numu démé sanction yi day met nañ def sambalas woko yobuko xeyna lu munta ñak moy nañ ko teyé ben juroom ben wër rek pour defal nit ñi daal né da fébar bayiko mu ñibi ta nonu lañ ko défé man xamna ko xamné deful phobie lalul phobie ki xamnako ñi xamnañ ko defna at ca kasso ba kenn waxul ay waxam ci def mi ngi ñu bayyi geneen insistis gi gëna reuy moy vidéo Bougazali biñ ko bayé mom mo togn police ba xawma police ko génné dé mais kiko génné budul gendarmerie timit di mbokum gendarmerie wala ko xamné dafa gëm droit parce que Bougazali dañ ko bayyi mu génné ci kasso bi néna da fièvre ñu bayiko muy wër ci plateau télé yépp di saga gendarmerie yiko japon di len takal corps gendarmerie nan dañ ma fénal waaw khalis ba sax gendarmerie ya ko fa andi ñom ay bandi lañ ñoma japp waye nangam ak nangam manam di len fénal ba ñom ñu contredire ko ci vidéo bi ñu bayyi et Bougazali mu génné ñu mayar ko mu taxaw ci kaw insistis corps bu tolné a gendarmerie nationale mu may len lu ko neex mu di len ko wax ci télé bi lolu jaaduna ñu bayyi Bougazali muy def lolu Bougazali
biñu jëlé vidéo bi duggal ko nénañu yaay dañuy top ki nga xamné mo duggal vidéo Bougazali bi Bougazali biñ ko jappé ak légui novembre la won 2019 novembre ba novembre ay fan mo dess ci novembre kon 2 ans vidéo bi gendarmerie daf ko jël def ko ci calé dem na justice def na 2 ans kon nekatul won né lo xamné dañ nan gendarmerie diw moko yor ci bir insistis ba tay parce que mom Macky Sall la andal ta Sénégal ñi and ak Macky Sall ñom ñoo mom rewmi lu leen neex lañuy def alors ci bir togn mu cité wat kuko neex né diw la ma nga dëkk pikine melna mom ab juge la wala la ta koku nonu du dem porte plainte Bougazali mukk parce que xamna né bu ko défé du ci am ndam parce que lan moy Bougazali xaritu Macky Sall la mo nan diw la moko duggal koku bu ko neexon plainte ko yon né nañ ñi ngi wëreul Bougazali ki duggal vidéo bi yakarna wo nañ ay di len deglu wala luma xamul wa légui kilifa yana mar ki duggal vidéo mom kan la Bougazali dal xaritu Macky Sall bu vidéo mom duggé ci internet bi dañoo wara wo kiko duggal mais kilifa ap opposant la même bu dé dañ ko togn duggal vidéo mom ko kenn ko topal lolou justice pourtant kilifa ki duggal vidéo ñepp xamnañ ko procureur de la république Serigne Bassirou Gueye mo la gëna xam ki duggal vidéo kilifa ci internet na wo wa léral tv xam nga li sax mom duggul ci ben internet dañ ko lancer rek ci portable mu jaar ci whatsapp yek yoy mais vidéo be mom leral tv ñoko duggal fa nga dajji mais na japp ki yor leral tv nako fa nga jël vidéo bi mu wax ko ne ko diw momako jox ñi dem ci diw mu na diw bañ japp ki ko ki gene vidéo bi alors mais lool du am parce que xawma ndombe lan la ko meuna xawma Sénégal Macky Sall da ñew jël loi tek ci tankam